bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala di ñaan mu dolli xéewal ak mucc ak barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem saxaaba yi ak mboolem jullit yi góorgóorlu di jéem a topp seen diine di góorgóorlu def santaane yi bàyyi tere yi. ginnaaw loolu ñu ngi woy di soññee mbokk jullit yi ne yàlla subhaanahu wa taala moo wàccee diine alquranul karim moo wàccee diinal islam. yàlla subhaanahu wa taala moo wàccee téere alquranul karim. yàlla subhaanahu wa taala moo wàccee sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxyu. kon sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxyu la, dafa nekk lu mucc ci juumte. yàlla moo garanti wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lépp lu mu wax noonu la. yàlla moo garanti ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo koy xamal sa nuqri'uka fala tansa wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. yàlla boobu dafa peeg jamono ci xam-xam ak kattan ak man-man ak sañ-sañ. démb ak tey ak suba moo yem ci moom. yàlla subhaanahu wa taala jàngal nañu bis penc na muy demee, jàngal nañu dekk bi naka lay demee, jàngal nañu la fay xew, wàllu atte jëf yi, wàllu siraat, wàllu àjjana, wàllu safara, ña bañoon joxe azaka seeni mbir. waaju nañ taxawaay bis penc détaillé ko détail yu bëree bari nga xam ne loolu mën a sa def waxtaan wi yaatu. yàlla bi ñuy détaillé bis penc nag te ñëwagut, kon kooku xam nga ne peeg na àdduna, kooku àdduna taxul ñuy wax. kon yàlla boobu dafa peeg àdduna ba mu jeex tàkk ci xam-xam. yàlla subhaanahu wa taala boobu peeg àdduna ak alaaxira ci xam-xam moo jàngeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam diine islam. naka la xel di nangoo yàlla di jàngal diine islam di bàyyi ay jaamu yàlla yu rëy du ko jàngale. te moom peeg na xam-xam, peeg jamono, peeg kumpa. xamoon na jamono sàngam nit ñi dinañ créer jaamu yàlla sàngam. waaw bu doon jaamu yàlla boobu jaamu yàlla bu baax la, lu tax yàlla du ko jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale ko. jaamu yàlla kay dañ ko war a jàngale ñëpp xam ko di ko jëfe lu baax la. loo xam ne boo ko defee da ngay jege sa borom, boo ko defee day tax yàlla jéggal la, yërëm la, sa daraja day yokk day tax nga sori safar. loolu luñ ciy nëbb, lu ñuy xaar junni ak jàll ñu koy doog a indi. kon loolu defe naa ay naxaate la. yàlla moo peeg na xam-xam, peeg jamono, te moo jàngale diine. la mu jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi jàngal wa saxaaba yi loolu rek ay diine. luñ ci mën a yokk bokk ca, loo ca yokk yaa ko yokk. ak réer moo koy waral, ñàkk xam, doon làmbatu lu baax far dajoo ko, wala mu nekk topp bànneex bakkan ak réer ak jëndee àdduna alaaxira. waaw waaye mënta nekk xam-xam, mënta nekk njub. ndax bu doon xam-xam njub la, yonent bi jàngale njub moo ko fi indi woon. te jàngal na ba mu jeex ba yàlla ne ko diine gi mat na, al yawma akmaltu lakum diinakum. kon la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul nag saxaaba yi du nekk diine abadan ba faw. kon loolu lu jara xam la. islaam jàngal na boo demee wanag nooy doxalee. tànk càmmoñ ngay dugal, tànk ndeyjoor ngay génnee, loxo càmmoñ nga jëfandikoo pour dindi sobe. ñaan bii ngay wax booy dugg, ñaan bii ngay wax booy génn, boo tisoolee ñaan bii ngay wax. waaw nan lañu bàyyee islam nan la jàngale yooyu nga xam ne yooyu mbir yu ndaw lañ ko mën a jàppe. bu doon mbir yu ndaw am na ci diine yooyu lañ ko jàppee. muy jàngale yooyu nag di bàyyi ay jaamu yàlla, di bàyyi jaamu yàlla yoo xam ne tiyaaba yi moo ëpp julli, moo ëpp woor, moo ëpp asaka, moo aj màkk. loolu mënta nekk. kon diine gi lépp luñ ci sos bokk ca te amul njëriñ. lu tax ngay sos? ku la sosloo? kan moo la sosloo? toppal la toppal. waaw ittabi'u in tuti'u toppal la waaye sos ñuugte la. ndax lépp lu baax am na mi ngi ci diine islam, mi ngi ci alxuraan ak sunna. lépp loo xam ne safaan la, alxuraan ak sunna tere na ko. kon loolu war naa leer.
kon yoon bu ñu tuddee yoonu xaqiiqa nag ci yoon yooyu la bokk mooy yoon yu ñu sos ginnaaw saxaaba yi mu tegu ci réer tegu ci làmbatu tegu ci ñàkk xam tegu ci nag woote woo nag ne ñoom ñoo am xam-xam subhanallah woote woo ñoom ñoo yor njub ñoo yor xam-xam seen xaqee boobu képp ku ci nekkul baaxut jubut li ci gën a yéeme nag ñu ne ku yem ci sharia ku topp yoonu yonent bi ak saxaaba yi ku bon nga faasix nga ku réer nga allahu akbar ku jàng sa alxuraan ba xam ko jàng sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ko jàng siira saxaaba yi teg jéem a teg seen tànk fañ tegoon seen tànk góorgóorlu def farata yi ak santaane yi naafila yi lépp nga koy góorgóorlu lu moytu lu xaraam yu ñu sib di jéem a lekk lu lew di liggéey lu dagan jikkoo jikko bu rafet di góorgóorlu jikko safaan di ñaan yàlla mu jubal la baaxal la ñu ne yow ku bon nga ku yem ci sharia rek ku bon nga loolu moom defe naa wax ju siiw la ci waa tasawuf ñoom ñëpp di ko wax na sharia donc ku ci yem doo baax nit ki balaa ngay baax da ngay boole sharia ak xaqiiqa gis ngeen réeru garaawoo yonent bi ñëw fi ba jóge fi ñu ne ku yem ci li yonent bi indi da ngay bon mbokk yi xam ngeen kàddu googu réer fa la yem kàddu googu kàddu réer la kàddu ñàkk xam la kàddu musiba la warul génne ci làmmiñu ndongo daara bu gën a ndaw waru cee génne bay warul génne la lu ci gën a yéeme ci kànfoor yi gën a mag ca yoon ba lay génne kon loolu musiba la sariya loo ci yokk baaxul xaqiiqa lépp dara baaxu ci la baax moo ngi ca sariya la baax moo ngi ca sariya xaqiiqa la fa nekk baax ñoom ñoo ko tuddee xaqiiqa du xaqiiqa sariya la te mooy alxuraan ak sunna rek jeex na lañ ci yokk rek baaxul lu génn sariya dara baaxu ca wa amanu bima nuzila ala muhammadin wa huwa al xaq yàlla neen li mu wàcce yonent yàlla muhammad loolu kese mooy dëgg te la mu wàcce yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko jullit yëpp yam ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam du toog ba xaar junni at yàlla muy ñëw di jox ñeneen ay mbir naan ñoom la ko jagle loolu pour la caaxaan mooy lan diine gi ñëpp yem ci ñu jagleel nit ay ginnaaw junni at lu ñu la jagleel jaamu yàlla lu ñu ciy jagleel ñenn te ñëpp yem ci kon yoonu xaqee daal yoonu safaan la jot na sëkk jullit yi tuub yoon woowu bàyyi ko lañ ci digg yëpp amu ca lañ ca digg mu yomb loolu àjjana gu mel ni naan ndox àjjana woo xam ne ñëpp gëm nañ ne ñoom àjjana lañ jëm sa waajur àjjana lay jëm say doom yoon yëpp dañ ci garante àjjana garante gu yomb waaw kilifa ga rek mooy yóbbu ñëpp àjjana waaw day yóbbu ba doyal kenn du ko laaj ñëpp gëm ko nag wéeru ca kilifa yi di leen toppatoo nit ñi la ñu waroon jaamu yàlla def santaane yi bàyyi tere yi di ñaan yàlla mu dugal leen àjjana mu ci leen safara góorgóorlu fii jéem a liggéey fii seen àjjana déedéet dañ na àjjana léegi yoon boobu wóorut mën ngaa jaamu yàlla pare dem yàlla du nangu si jaamu yàlla nga perte dem safara ñu ne kon islam wóorut alxuraan ak sunna wóorut yàlla yoon bu mu tracé ne mu yóbbu àjjana ci alxuraan dara wóoru ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi yoon ba ñu nekkoon ba yàlla gërëm leen yoon boobu wóorut de ah subhanallah pas-pas bu bon boobu bu yées boobu jàppee ne yàlla ku soxor la jàppee ne yàlla mbindeef yi ñoo ko ëpp yërmande ñooñu nga dem di leen neexal di wéeru si ñoom di leen yaakaar ko ñëpp la àjjana yow jàpp nga ne ñoo gën a ëpp yërmande àjjana ñoo ñëpp ñoo ëpp yërmande yàlla ñoo gën a baax subhanallah te yàlla mbaaxam kenn du ko tëkkaleeg mbaaxu mbindeef ku am baax moo la may baax ku am yërmande moo la ko may kenn du leen tëkkale sax subhanallah waaye loolu réer la bu ko defee nag léegi nit ñi nag bëgg àjjana dem nag ñu yombaleen ko trop ñu ne kon li yomb na ñëw fu nekk ñu inscrire fa di fa góorgóorlu di lu ñu am yóbbu bu ñu amul yóbbu di sonn foofu trop du nekk foofu moom bis ba kenn du tardé la ñu laaj ñëpp góorgóorlu ja jàpp nañ ne àjjana fa la nekk waaw yéen rëy yi islam tegoon nag ñu ñàkkal ko fay suñu réew ba léegi jigéen yi di muuru ñuy muur seen yoon dañ leen di compter lu ñu nekkee réewu jullit réew bu yàgg ci islam lool islam yàgg fi lool muuru nekk farata boo xam ne yàlla moo ko santaan ci alxuraan ba tey ñuy muur dañ leen di compter ñun néew lañ ci jullit yi waaw ñeneen jigéen soxna jullit yi des lu tax duñu muur seen yaram xanaa xamuñu ne muur mi ngi ci alxuraan xam nañ ko xanaa xamuñu muuru farata la xam nañ ko xanaa xamuñu ne ñàkk muuru baakaar bu mag la xam nañ ko lu tax duñ muuru yoon yi moo tax pas-pas yu salte yi nekk ci ñoom moo tax jàpp nañ ne àjjana du muuru moo koy maye am na lu ñu am moo gën a foor muuru am na fu ñu wékku moo gën a dëgër ku am ko doo lakk kon loolu kese moo tax gis nga ba tey sunu jigéen ñi jullit yi
ñu ngi buñ génnee doo xam sax ndax jullit lañ ndax col bu bon geeg yaram yëpp nekk ci biti te ñu ngi yor tur yi rafet ci turu jullit la ko waral pas-pas bu wérul moo waral lool. waaw fa yàlla wax ne fii la àjjana jaar yow nga loolu jàppee ko lu ndaw yenn saa si ku mbuur dañ lay saboté di la saboté subhanallah. kon pas-pas biiru loolu lay jur naka noonu suñu jàkka yi ba léegi pour mu fees problème la kër goo dem mu am téeméeri kër benn jàkk nga xam ne kër gu nekk bu fa wala ñetti kër yu nekk bu ci fukki kër yu nekk yenn saa sax bu ci kenn génnoon jàkka ji fees fukki kër yi nekk bu ci benn doomu aadama génnoon dem julli ji jàkka ji dana fees ndax jàkka ji ndaw la waaye ànd ak loolu yëpp jàkka ji benn sappe gi du mat juróomi nit juróom-ñaari nit ana góoru jullit ya ana mukallaf ya ana soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana taalibe gis nga ak julli mbooloo ci jàkk li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci daraja ci tiyaaba xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la ko doon jullee Aboubacar Omar Ousmane xalifa jullit yu gën a mag raw ci sëriñ ca ñu ngi doon julli mbooloo sa jàkka ja ñoom ñëpp waaw nit nu ko saa mi waxee nit doon feebar bañ jàpp ko di ko jàpp ci mbagg di ko wommat muy julli ji silmaxay sa dañ doon yore seen yat di kërti di julli si léegi nag julli mbooloo ñu doy dal ko jàkka joo dem du fees ñenn sappe ñaari sappe ngay dëkk nit ay koñ fukki at doon gis si jàkka ji waaw te yeneen dañuy tuddee dina ñoo ci njëkk bis boobu bu jotee ñoo ciy njëkk waaw daje bu defee ñoo ciy njëkk ñoom ñoo yor tur yi magasin ñu naan diw sàngam moo yor nangam yi mooy kilifa mooy nangam kooku nag mën ngaa nekk fukki at ci jàkka ji fukki at ci koñ yi doo gis ci jàkka ji yooyu yëpp pas-pas yu tilim yi moo waral sàggante bu mag bu julli di sàgganee jaamu yàlla yu rëy jàng alxuraan problème la jàng seen diina xam ko nga xam ne léegi dem nañ ba imaam nga am imaam bu normal jafe na nga am imaam bu mat imaam jafe na trop nga am ñu mën a jàng alxuraan bu wér jafe na trop ñaawteef yi ñu di ci xuus jigéen ñi boo gisee da ngay tiit place su caaxaankat yi dañuy boo demee da ngay tiit bu ñu wootee nit ñi fees fa dell julli jot kenn du julli tisbaar jot duñ julli takkusaan jot duñ julli làmb ji te ñëpp ay jullit lañu koo ne doo jullit mu taal dëkk ba léegi xeex ak yow waaw waaye gis nga loolu yëpp nag pas-pas yu doyee di fees si xolu jullit muy pas-pasu xaqiiqa moo ko waral pas-pas yow sa àjjana feneen nga koy wëree feneen nga koy yaakaare waaye du ci li yàlla tegoon ci alxuraan ne mooy may àjjana du fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon waaye yaa ngi ko wekk fa yomb neexal nit ki na la nit ki xam na la nit ki bëgg del toppatoo ay mbiram jeex na yow daal boo xamee sa àjjana leen loolu nag pas-pasu xaqiiqa moo jàngale loolu kii dafa nekk ci yoon ba ñoom ñoo yombal àjjana comme ndox kuy wax ne ku ma gis altine ak àjjuma gis donc dugg àjjana waa kooku waxul ne nit ñi nañ jaam yàlla di sonn déedéet nañ ko gis rek kuy wax ne takkaay bii koo ko gisee dugg àjjana lu tax ngay dégg ku naan fii dugg àjjana ku dox fii dugg àjjana ku ma xool dugg àjjana ku ma gis dugg àjjana man ku ma gis wala nga gis la dugg àjjana subhanallah. kon jaar na jullit yi tuub ci yoon yi ñëw ci yoonu sharia ña ca nekkoon nag doon góorgóorlu seen kéem kàttan seen kéem xam-xam defe na loolu mooy njub te amaana yenn saay ku leen laaye biir ba xamaloon leen ne loolu du njub neew fa woon ñooñu am nañ rafet njort ne yàlla seen góorgóorlu googu yàlla dees na leen ko fay ba mu mat sëkk ñu ngi ñaan yàlla ci yërmandeem ak njéggalem ñooñu ne leen jéggal tabbi leen àjjana musal leen ci sawara loolu lañ leen yéene ñi fi nekk tamit ñu ngi leen di yéene ñu tuub ñu ngi leen di yéene lu ñu yéene suñu bopp lañ leen yéene ñëwuñu fi di lakk kenn safara duñ ko def mbukk ñëwuñu fi ne kenn yéefar nga yéefarloo nit ñi tax a ñoo jóg yóbbu nit ñi safara tax a ñoo jóg dañuy tax a jóg mooy nit ñi baax nit ñi jóg tënku ci alxuraan sunna baax na ko alxuraan ak sunna santaane baax na ko yàlla santaane baax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ngir ñun ñëpp yàlla gërëm ñu yërëm ñu ëllëg ñu texe loolu mooñ tax a jóg waaye leneen lu dul lii taxu ñoo jóg tax waaw kon ñu delluwaat ci borom jawaahir nga xam ne moom dafa woote woon ne téeram boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo garanti la nekk ci téere ba yëpp A ba Z dafa woote woon dafa dajeek yonent bi bëccëg ndar kàmb
yonent bi daal di ko jox zikram bu rëy boobu nga xam ne moo gën jaamu yàlla yëpp lam ci dig ci tiyaa ba amul benn jaamu yàlla bu mu nekk ka woote woon ne képp ku nekk ci yoonam day dugg àjjana te kenn du la àtte ay waay ndaw sàmba ay waay ndaw sàmba ay waay ndaw sàmba ni ko xale yi di waxee ku nekk ci yoon ba rek da ngay dugg àjjana te kenn du la àtte kenn du la laaj sa julli duñ la laaj woor duñ la laaj azaka duñ la laaj fonk sa ak waajur ak dëkkandoo liggéey na li nga doon liggéey lekk na daga na daga duñ la laaj dara kon boo la neexee nga sàggane ko boo ko sàgganewul ci yow ñaawteef yi nga doon def yëpp kenn du la ko laaj boo rayoon nit njaaloo naan sàngara lekk riba lekk alalu nit ñi këpp kees jàkka ji këpp keesu école bi keesu daayira bi kenn du la laaj dara del trian lu la neex defal subhanallah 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 gis ngeen ñu ñàkkalee fayda àjjana gëmloo ko nit ñi te loolu ñu defañ ko ci ay téere ñi ko gëm tamit gëm ko gëm bu wér péng moo tax lu la neex def yu seen soxna yi duñ muuru di xeesal di greffage te boo waxee ñu ne ci ma soxna kilifa gën a mag gis leen ñuy joxe loxo jigéen ci bëccëg na kàmb ci télé yi ñëpp di gis nga gis leen ñuy takk seen di takk lam gis leen ñuy wat si wat seen sikkim ku dem ba am 80 ans di wat sikkim te xale yi ahlu sunna xale 16 ans mi ngi yar sikkimam wallahi 16 ans 17 ans 20 ans mi ngi am benn sikkim ñaari sañu ko wat fee na nga fekk fa mag bu am 80 ans di belli sikkim bi yëpp di xale subhanallah di bàyyi moustache wuuteeg ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu yar suñu sikkim nañu wàññi moustache ndax lii mooy xaqiiqa dem ba am 80 ans di bëgg àdduna di ñëkkalante ci ay otoog kenn xam Allahul mustaan kon borom Jawaahir boobu boo delloo ci téeram moom li muy woote woo mooy wahdatul wujud mooy lépp lu fi nekk yàlla 100% yàlla moo génnee ci leeram lu ñuy tuddee alxaqiqa almuhammadiya leer boobu la yàlla génnee ci moom leer boobu lay tuddee alfaatiha li ma uxliq mooy yonent yi ba yàlla bëggee fës bëggee wanewu dafa génnee leer yonent bi ci moom leer boobu lépp loo gis ñu ngi ko sàkkee ci leer boobu moo xam nit la moo xam jinn la moo xam malaaka moo xam bàyyi moo xam lépp waaw léegi ba tey mun na tamit leer boobu mooy doxal àdduna bi xaqiiqatu muhammadiya mooy doxal àdduna bi moo yor lépp kon xaqiiqatu muhammadiya leer boobu leeru yàlla 100% la ci ku mu nekk nag kooku la ñu tuddee al xutb xutb nag mooy yàlla 100% ki nga xam ne sax yàlla moo ko ëpp doole moo ko gën a foor moo ko raw garab kooku moom moo yor àdduna bi yëpp moo yor dund moo yor xaas moo yor wërsëgal moo yor lépp mais xutb boobu bàyyee àdduna bi tarfata ayn àdduna bi daal di këpp mais pas-pas bu yées boobu pas-pas bokkaale ñu koy suuxat ci xolu jullit pas-pasu yàllal mbindeef ñu koy suuxat ci xolu jullit pas-pasu ñàkkal fayda suñu borom xotti worma yamale ko mbindeef ñu ngi koy suuxat ci xolu jullit te bu dëgëree rek la ma waxoon mooy ñëw sàgganee jaamu yàlla xuus si ñaawteef waaw dem ba ne lépp a yam dara amul lépp a yam lu baax ak lu bon ñoo yam islaam ak kéeféer ñoo yam jaamu yàlla ak mooy yàlla ñoo yam li fi am lépp yàlla moo koy def 100% te noonu la ko bëggee kenn mënu fi def lu neexul yàlla lu mu fi def yëpp dafa neex yàlla mu kontaan ca bëgg ca moo tax mu am kon pas-pas boobu laa sokk ne pas-pasu bokkaale la pas-pas boo xam ne al islam moom kufur la koy tuddee dana lii kéeféer la benn jullit waru koy fas ña ko fas war nañoo tuub war nañoo dellu si ginnaaw tuub pas-pas yu ñaaw yooyu kon mu ngi ñëw di ñu leeral qawluhu assaar yi benn zikr mu ñuy faram-fàcce zikr boobu di ko firi mun a saar yi mooy annahu sallallahu alayhi wa sallam saarun fi jamii almawjudaati ka saryaani lmaai fi l ashjaari laa qiyaama laha bidunihi mun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tëbb ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy allumé mbooleem lu existé mbooleem lu am yonent bi moo koy doxal du yàlla de yonent bi mooy doxal lépp mooy doxal asamaan mooy doxal suuf géej gi malaaka yi nit ñi jinne yi ndox gi ngelaw gi dund gi faatu gi asamaan si suuf si jant bi weer yi juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf ngelaw li lépp yonent bi moo koy doxal waaw comme di ndox di
suuxatee garab am na garab bu normal rek day faatu waaw mu ne laa qiyaama lahaa bi dun dara mun dund lu ne leer yonti bi moo koy doxal luy dund yëpp xaqiqatul muhammadiyya moo koy doxal 100% bu ci génnee mu faatu kon maanaam lu nit ki def yëpp yonti bee koy def dëggantaan te loolu li def yonti bi tamit yàlla moo koy def dëggantaan ndax xaqiqatul muhammadiyya leeru yàlla la buñ génnee ci moom direct leer boobu si lañ sàkkee mbindeef yëpp leer boobu mooy doxal lépp leer boobu si lañ sàkkee iblis li iblis def yëpp yonent bi koy def li Firawna doon def lépp ndakate yonent bi moo ko def subhanallah li Haamaana doon def yëpp ndakate yonent bi moo ko def li chrétiens yi di def yëpp naan Isaa doomu yàlla yaa ngi ñu nekk naan dañoo bon ak dañu yonent bi koy def de yahudi li ñuy def yëpp yàlla ku nay la di saaga yàlla lépp yonent bi koy def lu baax li yonent bi koy def lu bon li yonent bi moo koy def loo fi gis yonent bi moo koy def kon lépp lu baax la yéen ñu jàngul nag yéen naan lu bon am na kéefër am na loolu seen ñàkk xam la parce que da ngeen def ne mbindeef am na te mbindeef amul li fi nekk népp yàllaa koy def yéen nag bëriwaay bi ngeen xool moo tax doon ko gis waaye solu seen réer la boo doon jëloon doomu aadama boo nee loxo tànk ko amam la xel naan loxo tànk doomu aadama waaye fekk nag loxo tànk yooyu mooy doomu aadama boo génnoon loxo tànk bopp xol léegi doomu aadama muy faatu kon mu ne yonent bi mooy doxal mbooleem àdduna bi kon yonent bi musul faatu musu fee jóg moo yor lépp yàlla 100% la bal moo ëpp yàlla doole léegi ndax mooy doxal lépp yàlla moom nangu nañ mbooleem darajaam mbooleem nangu nañ mbooleem sañ-sañam moom daal defatu dara inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaw bu ne yonent bi li muy doxal lépp yamul ci nit rek la buñ ne woon ñu baax ñi sax ñu mën a dégg la ñuy wax ñu ne yonent bi ñu baax ñi yonent bi mooy doxal ñu baax ñi sax xëy na mu xaw a tane waaye ñu ne lépp mawjudaat yëpp lépp lu am moo xam nit la moo xam jinne malaaka asamaan suuf bàyyi may ndox gi géej gi jéeri ji lépp lu am ci kaw ak ci suuf ak gauche ak droite lépp lu am yonent bee koy doxal 100% waaw mu ne doxal bi mu koy doxal nag loolu xel mënu ko xam nag gis nga bu ñu waxee seen i tappale ba xam ne tappale nag ñu commencé napp nit ñi chaque fois bu ñu waxee dañuy xaar ana firnde ba fan la yàlla waxee loolu lu rëy lii pas-pas la jullit di war ko gëm fan la pas-pas bi bu doon dëgg la ci alxuraan lay nekk ñëpp gëm ko ku ko gëmul nekk yëfër pas-pas bi bu doon dëgg la si sunna lay nekk wér péng ku ko gëmul nekk yëfër wér di yàlla bi wér di yonent bi te doo am lay waaye luy lay bi lii nag lay bi mooy lii nag li mu leen wax nii xel mënu koy dégg de bu leen sonn sax loo leen xalaat doo leen ko mën a xam waaw loo gëstu doo ko mën a xam waaw wax ñu sa xalaat bopp yu tegul fenn ba pare naan xel mënu koy dégg subhanallah lu ci gën a yéeme nag mu ne li ma leen wax nii sax malaaka yi sax xamuñu ko waaw mu ne fa ma adrakatha akabirul malaikatil aalin malaaka yi gën a kawe xamuñu loolu jibril xamu ko mikail israfil xamuñu loolu xamuñu lan mooy xaqiqatul muhammad yi ak naka lay doxalee àdduna bi yëpp loolu malaaka yi xamu ko lu malaaka yi xamul yaa xayti yow foo koy xamee borom jawaahir lu malaaka yi xamul yow foo koy xamee ak ban yoon ngay am pour xam ko gis nga wax ay tappalem ba pare ne malaaka yi xamuñu ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un malaaka yi nga xam ne suñu borom lépp lu muy def ñoom lay sant ñu def ko mu ne ñoom xamuñu ko kon lii nekkul ci alxuraan ndax malaaka yi jibril may wàcce wax yu bu doon loolu wax yu la ne kon dana ko xam kon lii génn na cadre wax yu subhanallah naka noonu yonent yi yëpp xamuñu ko yonent yëpp xamuñu ko yonent yàlla ibrahim xamu ko yonent yi ismaïl xamu ko nuux Moussa Isa ñoom xamuñu kon yonent yi sax ay jaahil lañu kii mi ngi woote woo moo ëpp xam-xam yonent yi ëpp xam-xam malaaka yi booy xam lu malaaka yi xamul yonent yi xamuñu ko mu ne malaaka yi xamuñu ko yonent yi xamuñu ko subhanallah mbir nekk ci diine yonent yi réere ko kon ku ko réeree kay yow yaa wax dëgg loolu kenn ko noo koy xamee sax loo xam ne malaaka yi xamuñu ko yonent bi xamu ko doomu aadama bu ko xamee fan lay jaar pour xam ko te li nga xam ci diine yëpp ci ñaar yu lay jaar li nga xam ci diine yëpp te malaaka lay jaar mu jox ko yonent bi jox la ko amul beneen bunt boo mën a jaar pour xam sa diine yow na nga ne lii diine la pas-pas la jullit dañ ko war a gëm fas ko seen xol
waaye nag malaaka yi nag xamuñu ko yonent yi xamuñu ko waaw kenn xamu ko waaw moo koy xam ngeen ne lii ban diine la lii nag lañ doon naxee lañu naan ay xaqiiqa lii ngeen dégg nag lii mooy xaqiiqa wax ay caaxaan piir te doo ko indil benn lay ba pare di yàlla sax jaaral sa lammiñ toroxal nga wax loo xam ne yow yaay wedd yow yaay ñëpp génn ci yow nga ne loo xam ne malaaka yi xam ñu xam-xamu diine nga ne malaaka yi dañ ko réere xam-xamu diine pas-pasu diine nga ne yonent yi dañ ko réere yow foo jaar wax ba xam kon gis nga kii mi ngi woote woo moo gën a for malaaka yi moo gën a for yonent yi waaw li muy woote woo day woote woo ne yàlla pire la 100% koo xam loo xam ne yonent yi xamuñu ko malaaka yi xamuñu ko kay yow yonent yow yàlla pire nga ndax benn martaba moo fa des mooy sun borom amul benn martaba bu gën a for yonent ak malaaka waaw naka noonu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy doxalee àdduna bi yëpp nag ni ko gisee muy doxal àdduna bi yëpp bu bàyyi woon àdduna bi tarfata ayni àdduna bi daal di tasaaru leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu génnoon ci iblis benn seconde iblis daanu faatu kon iblis leer yonent bi mooy alimenté iblis muy yàq iblis ñu ngi ko defalee leer yonent bi leer yonent bi moo koy alimenté la muy def yëpp leer yonent bi moo koy def loo kon la iblis def lu baax la Firawna bi ngeen dégg ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi la muy def yëpp leer yonent bi moo koy alimenté bu leer yonent bi génnoon ci moom tarafataay ni benn cerse mu daanu faat te mënut a def dara kon la muy def dëggantaan leer yonent bi moo koy def gis nga fii lañu jaar pour wane ne lépp yàlla la lépp lu baax la ndax ku dul yàlla amu fi benn ñaar dañuy def lépp yàlla koy def ndax ku dul yàlla amu fi te bu dee yàlla mooy def lépp nag yàlla lu muy def kenn sañul wax ne lu bon la yàlla def yëpp lu baax la ñoo kon loo fa gis lu baax la ñun waa sharia nag ñun ñoo xamul dara moo tax ñu naan lii lu baax la ñu di bon la te loolu seen sëriñ ba gën a mag te mooy seen saay-saay ba gën a yées ci doomu aadama yi ka jaar ci digg ba ne mbaam xoox yàlla la ka jaar ci digg ba ne xat yàlla la ka jaar ci digg bi ne Firawna ku baax la mu wax ne woon ana rabbukumul a'la lu wér la Firawna wax ne moom mooy yàlla bu gën a mag mu ne lu wér péng la ka jaar sa digg ba ne Iblis ku ragal yàlla la ndongo bi ñëw seen ginnaaw borom jawaar ci ndongo bi la bokk ak ñu bari def baax bari nay ndongo trop al jiili ndongo bi ñëw ci ginnaaw di ko tagg di ko woowee as Cheikhul Akbar Kang Fodé numéro 1 sëriñ bu gën a mag sa sëriñ yi premier wali moo gën a fort ñëpp ëpp xam-xam ñëpp ci daanaka ci kooku lañu nampee pas-pas bu yées bon bi gëm ne lépp yàlla la 100% lépp ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp leer yonent bi moo koy doxal 100% leer yonent bi bu génnoon ci àdduna bi tarfata ayn àdduna bi daal di yàqu leer yonent bi bu génnee ci iblis benn seconde iblis faatu leer yonent bi bu génnee ci agresseur bi benn seconde agresseur bi faatu leer yonent bi bu génnoon ci yéefar bi yahuud bi benn seconde bu faatu waaw kon leer yonent bi leer kon yonent bi yàlla nit ñi ay yàlla lañ ndax la nekk si ñoom di ko doxal ab leeru yàlla 100% mooy doxal lépp pas-pasu wahdatul wujud bu leer nañ ñu koy woote woo ba pare di woote woo ne ay xaqiiqaat di woote woo dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote woo yi mu woote woo yëpp dara amu ca salaatu bu mu woote woo yëpp salaatu boobu dara wéeru ca bu nit ñi sonn lañ ci dig yëpp dara wéeru ca nañu jaamu yàlla bàyyi caaxaan bàyyi fooy alxuraan mi ngi fi sunna mi ngi yoonu àjjana mi ngi leer nañ ci alxuraan nañ ko góorgóorlu jaar fa yoonu safara mi ngi leer nañ ci alxuraan nañ ko jàng xam ko moytu ko dañ bàyyi caaxaan yi nañ bàyyi nag bëgg lu yomb tamit ku ñu digg àjjana rek ñun tamit ñu mel na amuñu xel afalaa tazakkaruun afalaa tafakkaruun am ala qulubin aqfaaluha ana xel yi na xalaat xalaat lay jëriñ xalaat leen ngeen tuub ci yoon yu tirim yi ñëw ci yoon bu set wicc bi yoonu yërmande yoonu barke yoonu xam yàlla fonk yàlla jaamu yàlla teg ko ci xam-xam bu wér alxuraan sunna yoonu firnde lépp looy def day am firnde ci alxuraan sunna yonent bi def ko saxaaba yi def ko yoonu sori lu bon lépp lu bon loo def mën na léebu safara ak koo mën a doon waaw bàyyi njaaloo bàyyi riba sàcc rey nit jëw tooñ lekk alalu jirim lekk alalu réew bi la këpp keesu jàkk boo ko defee safara nga jëm de waaw te am na jullit yu dugg safara jullit yi ñëpp lu ñu dugg àddina faaw am ñu jaar safara loolu yàlla moo ko dogal ba pare yonent bi wax nañ ci xadiis yi wér
xaalis safaa jullit yi génn safara dugg àjjana. kon lu ñu la naax fi naan naa nga dangay dugg àjjana bi waaye xisaab doo dugg fenn tappale yi boo gëmee di caaxaan waaw àjjana noonu lañ koy may. yal na yàlla raxas xol yi génn ci pas-pas yu tilim yi yal na yàlla roof fa pas-pas bu set wicc ba muy pas-pasu saxaaba yi. wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyihi wa sahbihi ajmain wallahu aalam. loolu boo demee ci Jawahir tome 2 page 242 da nga ko fekk fa muy faram-fàcce seen askar yooyu di ko tas da nga fa fekk wax ji barakallahu fiikum salaamaaleykum wa rahmatullah.